alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in allahumma ya rabbi iftah alayya futuhal arifina bi hukmika wansur alayya rahmataka wa zakkirni ma nasitu ya zal jalali wal ikram rabbi zidni ilman. Ok, mbokk yi bu ñu fi gëj ñu ngi waxoon tolloon ci buntu bi nga xam ne moom la ñuy wax ndax sëy diggante nit ak jinne mën na nekk. waaw boobu nag moom bëri na ay waxi boroom xam-xam, am na ci ñoo xam ne dañoo cëslaayu fu yàgg, waaye nag su fekkee dañ ko natt ci xel ak ci xam-xam boo xam ne xóotul lool te mu am référence ci alquran, dañuy wax ne loolu warul mën a nekk. ndax xalaqal insaana min salsaalin kal faxaar wa xalaqal jaanna min maarij min naar. maanaam suñ borom kii mu ngi ko bindee ci suuf, mu dogal doomu aadama bi su amee man yi mu nekk matière bu ñu mën a làmb daj ko gis ko, mu judd ci moom doomu aadama. te jinne moom maanaam mbiram yëpp safara la ak li nga xam ne mooy rawxaani yu maanaam lu ñu mënta làmb daj ko, antimatière. léegi nag foofu mooy cëslaay bi gën a siiw ne loolu daal mënul nekk. waaye nag suñ demee ci biir téere yenn saa yi da nga fay gis ay werante, ndax bëri na xam-xam yoo xam ne wuute daf ci am. wuute bi nag nekkul que ni ñii dañoo xam ñii xamuñu, waaye ku nekk da nga demee ci la doy. am na ñuy wax ni jinne moom mu mënul seeg doomu aadama, te loolu moo gën a wér. waaye nag am na ñuy wax ni Balxiis, buur boobu nga xam ne moo ñëwoon ci Suleymaan te mooy buur bu jigéen boobu, am na ñu wax ni kenn ci waajuram yi jinne la woon. waaye nag loolu taxul mu nekk lu wér, donte am na ci téere yu mu ñëw, ci téere tafsir yi mu ñëw ci ñaari wax. waaw léegi nag dafa am lu tax ñenn ñi foog ne loolu lu mën a nekk la. ndax yàlla suñ borom bi mu ne wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma. min anfusikum la wax, maanaam ñu bokk ci yéen moom la yàlla defal ñu mën a nekk seeni soxna. kon saxul. te itam bu doon lu sax la ci suñu njortu gu rafet, yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ciy jiitu, ndax moom la ñu yónni ci nit ñi ak ginne yëpp. waaye nag saytaane dina njaaloo ak doomu aadama. loolu naka lay amee? loolu dañoo ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni képp koo xam ne yaa ngi sëy ak sa soxna te tudduloo yàlla, maanaam comme baat yooyu gars yi di wax rek allahumma jannibna saytaan wa janniba saytaan mimmaa razaqtanaa. maanaam sëy daal bu fekkee da nga koy def ak sa soxna, am na war nga muslu ci saytaane ak yooyu. boo ko defut moom day ñëw di bokk ak yow bànneex bi, comme moom loolu mooy seen njaaloo ñoom, mooy njaaloo bi nga xam dañ koy def ak doomu aadama. waaw kon foofu am na sew-sew, moo tax ñenn ñi jàpp ni lu mën a nekk la, waaye alaayati xaal mën nañ ko dàq. waaw léegi nag loolu lu am solo la. am na itam beneen te ñu naan mu xannas, maanaam am na nit danay jur koo xam ne saytaan moo ko ci jiitu. waaw koo xam saytaan moo ko ci jiitu. léegi nag kooku ab façon nit la koo xam ne kenn mënu koo musal, daanaka sax day rax. léegi nag loolu mu ngay am yenn saa yi ci yént bi waxoon na bu fekkente ni kenn ci yéen soxnaam dafa gis règle muy sëy ak moom, saytaan daf ko ciy jiitu. te boo demee ci séance sax da ngay gis ni ku sëy ak ku am règle day gaaw a jàpp ëmb. waaw léegi nag mu ne bu amee ëmb nag mu doon doom joo xam ne saytaan moo ko ci jiitu. waaw kon foofu am na sew-sew. waaw donte sax yooyu dina am ñu siy jafandu pour wax ni nit ak ginne mën nañu sëy. waaw boo déggee ma wax baat saytaan, wax naa ko ci ba muy commencé. saytaan mooy jinne. waaw mais jinne bu gëmul yàlla bi la, moo tax ñu tuddee ko saytaan. waaw wax naa ni bépp saytaan jinne la, waaye nekkul bépp jinne saytaane la, ndax jinne bu gëmee yàlla deesu ko woowee saytaan, kon day nekk tooñ. waaw loolu ab benn sew-sew la boo xam ne lu jërë indi la. ginnaaw ba nag nañu ñëw ci jinne. am na ay façon yu bëree bëri jinne bi naaw ak bi munul naaw ak
bi soppaliku bi mënul soppaliku waaw yooyu yëpp am na ndax yonent bi wax na ko ci xadis waaw yooyu yëpp am na dañuy ëppante kattan waaye nag laajoon nañ benn borom xam-xam boo xam ne dafa wax ne moom dafa gise ak benn jinne boo xam ne jullit la mu laaj ko ndax yéen da ngeen mën soppaliku misaal maanaam nit ki xaritam ngeen soppaliku ko daal di ñëw taxaw ci moom di wax ak moom mel ni moom la fekk yéen la mu ne déedéet loolu moom suñu kàttan eggul foofu waaw donte nag am na ñu mën yu jege yooyu waaye loolu moom suñu kàttan yeggu ci waaw kon loolu lu mat a bàyyi xel la léegi nag kon damay tëb sax ay buntu ngir yëf yi gën a mën a gàtt waaye nag buntu bi nga xam ne moom laay ñëwaat nag mooy xarin àndandoo loolu ñuy wax àndandoo ñii naan àndandoo rab ñii naan àndandoo jinne yooyu leeral li ci am yooyu bu ñu ñëwaatee incha allahu taala ci buntu boobu la ñuy dugg leeral lan mooy àndandoo ak naka lay demee kon ñu yemale foofu rek lépp lu ciy jub ci yàlla suñu borom subhanahu wa taala lu ci dëng ci ñun la ak suñu ñàkk a farlu wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullah